aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo lam yanfa'il dal mu'minin kawna bal muhsinin ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki daayira al irada wal xidma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Serigne Saliou ak suñu jawriñ soxna Ndey Marème ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp mboolem soxna yi ne ci biir groupe bi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ñu dellu si waat tey di àllarba ñuy fas yéene def suñu émission bi di xam say farata nag ñu ngi taxawlu woon ci atahaara ñu waxoon ne atahaara ñaari xaaj lañ ko xaaj muy taharatul xabasi ak taharatul xadasi xamle woon nañ ko mooy toj mi nga xam ne mooy génnee ci nit ki moo xam ci kanam la génnee wala ci ginnaaw lépp lu ci am rek day waral mu dem def taharatul xadasi dem jàpp wala mu dem sangu wala mu dem tiim bu fekkee amul ndox bu dee taxaratul xabasi nag moom sabab bi day nekk ci say yére wala mu nekk ci place bi nga war a jullee wala mu nekk ci sa yére yi nga war a jullee wala sa place bi wala mu tax ci saw yaram rek bu boobaa danga koy raxas rek du aajowoo ngay jàpp wala ngay sangu wala ngay dem di tiim boobaa moom sobe si danga koy dindi rek ñu waxoon tamit ne bu ñu paree ci loolu lépp dina ñëw ci jàpp ñëw ci tiim ñëw ci sangu farata tey suñu waxtaanu tey nag nañ ci fas yéene ñëw ci jàpp lañu fas yéene waxtaane tey kon émission bii di xam say farata daal jàpp lañu fas yéene waxtaane tey te njàpp moomu tamit daa am ay xaaj am na ay faraid am nay sunan am nay fadail am nay mustahabaat yooyu yëpp fas yéene nañ cee ñëw faram fàccee ko tey nag tomb bi nga xam ne ni moom lañu war a waxtaane mooy faraidul wudu'i farataay njàpp nag moom lañu fas yéene waxtaane tey farataay njàpp nag bu ñu koy wax mooy buñ ne farataay njàpp moom juróom-ñaar la ñu limee farataay njàpp juróom-ñaari ñu limee faraidul wudu'i sabaatun farataay njàpp yi juróom-ñaar lañu ba ca njëkk yéene mu ne an niyatu inda xaslil wajhi yéene ca ba ngay raxas sa xar kanam kon kañ lañu yéene booy raxas sa xar kanam ci nga yéene jàpp yéene ji nag du doon lu xam ne dañ koy tudd danga koy fos ci sa xol doo fa nekk naan yéene na ma jàpp dangay fos yéene ci sa xol am jàpp ginnaaw bañ la waxee ne ndox mi ngay xamante ni moom ngay jàppe ndox mi benn laal nga ko muy raxas nga ci sa ñaari loxo ba sa ñaari ci ki jara yi galax ndeku nga ñam nga ndox mi safu dara xeeñtu nga ko xeeñu dara ñu ne la nag kañ la njàpp mi commencé kañ la farata si commencé mooy bi ngay raxas sa xar kanam kon gis nga ne ndox mi laal nga ko ñam nga ko xeeñtu nga ko xeeñu dara ba nga ko xeeñtoo xeeñu dara nag ci nga commencé yéene aussi yéene jàpp muy benn ñaareel bi mooy aslu wajhi raxas sa xar kanam mooy ñaareel bi ñetteel bi tamit raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari conco yi raxas bi ngay raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari conco yi loolu ci farata yi la bokk
ñeenteel bi mooy masxu jamii rasi masa bi ngay masa sa bopp nga xam ne danga koy commencé ci sag jë ba ci sag ndong loolu tamit farata la ci farata yi la bokk. ak aslu rijlayya raxas sa ñaari tànk yi nga raxas ko ba ci ñaari dojor yi loolu tamit ci farata yi la bokk. alfawru mooy gaaw gi ngay gaawe nga xamante ni moom ngay gaaw ci raxas bi ngay raxas nga xam ne doo fa nekk boo raxasee bi balaa nga raxasaat booba wow danga koy toftale boo raxas rek ba pare dem te ba ca des loolu lañu wax alfawru. ak bi ci mujj mooy ak dalku mooy bomb bi ngay bom cër yi tamit farata la ci farata yi la bokk. ñu ne war na ci ki nga xamante ni nii day raxas xar kanamam ci nga xamante ni tamit daa am ab sikkim buy raxas xar kanamam mu daldi taxliil maanaam dugal ay baaramam ci karaw yi bu fekkente ne ñu ngi gis der bi. bu fekkee nag sikkim ba daa fat ba kenn gisu der bi moom nee na du war mu taxliil ko. ak raxas bi ngay raxas sa ñaari loxo tamit boobu tamit war na ci yow nga taxliil say baaram loolu moom lent na ci li ñu wax wala boog siiw na ci li nga xamante ni moom lañu wax ne booy raxas say loxo na ngay taxliil baaram yi sa diggante baaram yi nga di ko taxliil di ko raxas ba mu set. kon juróom-ñaari farata yooyu mooy faraidul wudu yi kon wala juróom-ñaari tom yooyu moo doonoon faraidul wudu yi. kon tey xam say farataay njàpp lañu doon waxtaane tey kon ñu taxawlu fii ba beneen yoon beneen àllarba bi jël si incha allah wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.